Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi ta'ala wabarakatuh. Noo ngi sant Yàlla sunu borom subhanahu wa ta'ala mi nu xéewale ci mbaaxam ñu joxe suñuy farata ba noppi. bi ñuy door dañ ko ñaanoon mu may nu wér ak kàttan bu nu mën a matalee suñuy farata. alhamdulilah may nanu ko buur bi yëpp muntazam ak ñi nu àndal ci liggéey bi ku ci mel ne Feltir Ari Adja Ndeye Mati Dieng jiite ko ak ñi nuy liggéeyal loolu ñëpp Zeynab Bintu Rasul bu Adja Ngone Kan ak mboolem ñi nga xam ne ñoom lañu àndal ci regroupement bi di COSACO ak ñi nu séqal yëpp ci alxayriya ñun ñëpp alhamdulillahi rabbil alamin ñu maase wax ko ndax am na loo xam ne nii du ay pexe koy maye waaye sunu borom rekk a ko mën a may. am na ñu amoon yéene aj si def nañ lu ne bu dee alal la joxe nañ ko bu dee wér-gi-yaram la am nañ ko waaye yàlla dogalul ne dinañ ñëw moo tax ñëwul. defe naa yéen ñëpp dégg ngeen joowal Sénégal ci ñoo xam ne dañoo versé ba noppi kañu versé indiwu leen man nañu téeméeri ñu nga des Sénégal. yàllaa ko tudd toon lu mel noonu dund nañ ko 2015 bi ñu yegsee fii ci Màkka ci lañ dégg ne hangar ba ñu bari ñu ngi fa des ñu fa desoon ñu bari dañoo ne woon sax duñ dellu seeni kër fa la ñuy toog. ba bi yàlla ñëwee mbiram bousculade bi am ñenn ñi ci lañ soog di ñibbi gis nga mbirum yàlla. dafa am mag mu baax mu ñuy wax moom Cheikh Al Hadj Malick moo naan wa kullu ma faalahu al-jalilu fi mulkihi fa dalika al-jamil. nee na yàlla amul lu ñaaw lu mu def rek lu rafet. léeg-léeg nag nit ki moo dul am explication ci li yàlla dogal ba mu leer ci boppam woyof waaye li yàllay dogal yëpp bu la waxoon li tax mu dogal ko da ngay nangu rek. kon ñun yàlla dogal na ci coobareem ren ñu bëggoon ko verser sunu alal dem saytu sunu yaram loolu yëpp féete boor yàlla dogalaat ci coobareem mënoon nañoo def yooyu noonu yëpp beneen gàllankoor ñëw te gàllankoor amul. bis bi ñu waxoon ne ci la ñuy ñëw alhamdulilah ci la ñuy ñëw benn ujaaj desul Sénégal xëy na bu dul sëñ Mbeng mi nga xam ne ci juum ci photo ci visa moo tax mu am retard te ca suba gën a ñëw amuñ benn ujaaj bu des Sénégal. ñu versé woon ci Muntazam voyage Feltir Ari ñoom ñëpp tabaarakallaahu ñëw nañu. COSACO yi yëguñu groupement bi kenn koo xam ne nii versé woon na te ñëwul kon loolu war nañ cee sant yàlla santaat ci yàlla. am nañu ñëw ba yegsi ci dëkk bi yegsi Madinatul Munawwara jàngoro tëral leen ba ñu yegsee lañu tawat ba fii mu toll nii ñu ngi leen téye ci hôpital yi di seet nuñ leen waajalee bu ñu seen farata lu dul taxaw aram mën naa ne defuñ ko ci. xëy na yàlla musal na ci ñi bokk ci regroupement bi mais lu mel noonu day am na ñoo xam ne ba ñu tukkee ba dugg avion ba wàcc dootu ñekkati nit. loolu it beneen xéewal la bu nu yàlla xéewalee mooy ñëw nañ ak wér nekk nañ Madine def fa lañ fa waroon def yëpp te la ca gënoon a rëy mooy dem ziyaara ji Yonent bi julli ci jumaan bi. yàlla wërsëgalee nañu ay yooni yoon ñu julli ci jumaam jooju nga xam ne ku fa julli génn julli
ñu bindal la ko junniy julli 1000 julli la genn julli di wattee soo jullee sa jumaan ja ca Madinatu Munawwara. yàlla dimbale nañu tamit ñu ziyaara ko nga xam ne nii xadiis yu bari ñëw na rot yonent bi di wax ne képp ku ma ziyaara war na ëllëg ci ziyaara boobu ma ziyaara suñu borom faye la ci àjjana. xadiis yu ci bari yi ñëw borom xam-xam yi coow nañ ci coow yu bari mais am na ko ci bind téere waxoon naa ko ci Madina tuddee ko rafaul manaara li taxriji ahadisi tawassul wa ziyaara. xadiis yooyu rot di wax ci ngëneelu ziyaara yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ak tawassul ci barkeem yooyu rek la bind téere di wane yoon yi ngay jaar dajale ko pour mu nekk xadiis yu wér. dem nañu ziyaara ji Baqiya foofu nga xam ne nii bañ fa demee def nañ ci waxtaan wax leen ña fa tëdd ñëpp soxna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam fu dul ñu dul ñaar ña nga tëdd ca Baqiya ay doomam it ñëpp a nga tëdd ca Baqiya sallallahu alayhi wa sallam. rawatina doomam yu jigéen ñi ñeenti doom yëpp ñu nga fa tëdd muy Roqiya muy Zeynab muy Umu Kalsum muy Fatima. saxaaba yi la fa tëdd lim nañ ko ba mat fukki junniy saxaaba. yooyu yëpp dañuy fàttaliwaat mais waxtaanee woon nañu ba ci imaamu Malik mi nga xam ne nii moom la ñu tënk ci ngiram école am Sénégal ak réew yu bari ci Afrique mooy seen école foofa ca Baqiya lañ ko denc. ziyaara ji nañ Uhud foofu nga xam ne juróom-ñaar fukki saxaaba ca xare boobu la ñu des ñu denc leen ca armeel yooyu. bokk na ci leçon yi ñu tiiree ca bërëb ba mooy jëfe ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mucc lay jur waaye ñàkk koo jëfee lor lay jur. ndax bokk na ci li leen indil catastrophe ba ñu dund ca Uhud mooy Yonent bi neew leen montagne bële bi ngeen gis noonu nit ñi di ko yéeg fa la leen waxoon ne yéeg leen fa ngeen taxaw yor seeni fett. montagne bi Jabalu Rumaat lañ koy tuddee montagne boo xam ne nii sànnikat yi fa la leen waxoon ñu taxaw fa am ku leen boole loon mu jiite leen. mais bi ñu gisee koom-koomu yéefar yi ñu yaakaar ne yéefar yi nañ leen a rey ñu daw ñu dem di njëkkante loolu ci leen Yonent bi boole yoon mu jiite leen mi ngi naan leen ndax da ngeen di bàyyi ndigalu Yonent bi di dem ci leneen. ñu ne ko ñun buñ demul jëli lii ñeneen dañuy dem jël ko ñu dem rek kon jëli ko. ba nu wàccee kaw montagne ba di jëli alalu yéefar yi ci leen yéefar yi bett dal seen kaw rey ci ñoom juróom-ñaar ko. lan moo leen ko jural wàcc ndigalu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. loolu jëlee sama yéen jëlee ca bërëb bala bokk. keroog maa ngi nettali bi ñuy wëññeeku saxaaba bi tudd Hanzala di wane ne dogg ci diine lu am solo la. Hanzala moom la ñuy tuddee Hanzala Ghazilul Malaayika bi mu faatoo malaaka yi ñoo ko sang. lan moo ko jural loolu mooy dafa am séet papaam yéefar papaam mi ngi nekkoon ci kaamu yéefar yi nekkoon Madina bi ñu wootee xare Uhud papa ji dafa déplacé wu jógee ko Madina ñëw Màkka ngir ànd ak yéefar yi pour dem xeex ak Yonent bi te doom ji taalibe Yonent bi muy Hanzala. keroog ci suuru xare bi bett nañ papa ji dem tàggu Yonent bi pour faat ko doom ji tàggu Yonent bi pour faat bàyyi Yonent bi ne ko baal leen bu leen ko faat. Hanzala mooma ca xare boobu la des dañ ko may séet tey dañ ko may soxna tey mu nekk ak soxna si ci guddi gi xëy suba teel julli suba dem di seeti Yonent bi bëgg a seeti Yonent bi tàggu soxna si
soxna si ne ko toogal tuuti rek xaar seet buy nammanti ko borom këram mu nekk ak soxna si tuuti toog rek dégg ñu woote xare tëgg ne xare bi tàmbali na xare bi noonu mu nekkee woon ak soxna si noonu la jógee sol ay yéreem dem ca xare boobu lañ ko faat biñ koy faat mi ngi yóbbaale janaba pour sangu noonu la faatoo ca xare Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ne sahaaba yi seen mbokk mali de Hamza la jóori malaaka ñi ngi wàcc ngir sangu wala ñu koy tuddee ki malaaka yi di sang xoolal doogu googu ak pas-pas boobu noonu lépp ñooñu kenn du ñoom kenn du leen mos a dab kenn du mos a tolloog ñoom alhamdulilah biñ fa jógee fa lañ denc tamit Hamza moo doon bàyyi tabu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko Abdallah mi jur Yonent bi ñoo bokk seen Abdul Muttalib Hamza moom ak yow Yonent bi ñaari at mais bëggoon na Yonent bi fonk ko ba Yonent bi daan wax ni samay mbokk ki ci gën mooy Ali ibn Abi Talib waaye samay nijaay samay bàyyi tax ki ci gën mooy Hamza biñ ko reyee Yonent bi tiislu na ko lool moom it ci bërëb boobu ñu demoon ci armeel yooyu foofu lañ ko denc biñ fa jógee dem nañu Baqiya dem nañu Quba laataa Quba masjidu qiblatayni dem nañ fa muy jàkka jooju nga xam ne ñaari penk la am dem nañ fa julli nañ fa buñ daan julli bu njëkk ba Jérusalem la ñuy jublu Jérusalem jumaa jooju nga xam ne tey yahuud ya ñu ngi fa fekk jullit ña weeru koor gi weesu rek ci naafila lañ leen fekk waxtu gee rey ci ñoom lu bari gaañ ci ñoom lu bari juif yi di ko def julli ñëpp di seetaan ba ci Arabie Saoudite yi ci complice yi lañ bokk yàgg naa ko wax ay complice la bu njëkk fii la imaam yi daan taxaw bu ñuy ñaan dañuy ñaanal Jérusalem di rëbb yahuud yi léegi tere nañ leen ko benn imaam ñemeetu ko fi benn imaam ñemeetu la xutba di ñaanal Jérusalem benn imaam ñemeetu la taxaw di ñaanal Jérusalem moo tax màkkay tey ak màkkay démb du benn de yu bari soppeeku na keroog maa ngi wër kaaba gi rek di jooy sama xool buntu yi gis ñu tuddee ko buur yi Baabu Malik Fahd buntu bii ñu ngi ko tuddee buur bu Malik Fahd Baabu Malik Abdul Aziz buntu bii ñu ngi ko tuddee buur Abdul Aziz ma ne ay waay moo ne de Abubakar a ci gënoon a yey ak Omar ak Ousmane li wër kaaba gi ñoom lan la seen bàyyi def ñoom waa dëkk bii ñoom buur yi ba yey porte jumaa ji gën a tedd ci jumaa ji moo ëpp doole ci jumaa yi ci àdduna booy dugg ñu ne la Baabu Malik Fahd ana baabu Abubakar ana baabu Omar ana baabu Ousmane ana baabu Ali ana baabu Aïcha ana baabu Fatima ana te moo ne de du lu fi yàgg de du lu fi yàgg Màkka dox na ay centaine année lu mu néew juróom benn téeméeri at tur yooyu nekk fi woon waaye wallaahu mustaan loolu leneen la yàlla ñu yàlla suturaal am na taxawaay boo xam ne bu ñu ko amoon du ñu yeb jullit ci àdduna bi ndax alal ji fi nekk tubaab bi sax dañ ko soxla américains yi seen bakkan bii lañ teg ci dëkk bii ndax am nañ fi seeni intérêt yu bari moo tax ñu def coalition bi ñu def seen sécurité ñu jël ko dénk ko Amérique te moo ne bu ñu taxawoon rek lëkkaloo ñun jullit ñi entre jullit ñi fii li fiy dugg ci alal tey kenn ku nekk ñaata junne nga bàyyi ci dëkk bi ah lu mu néew rek bu jaayi muntasam bi bàyyi nañ fi ay millions muntasam rek ñeneen ñi di koy dund alal jooju yëpp fan la jëm ren taxi yi xool leen niñ ko yokkee te ñoom ñoo dugg ci gudde goo xam ne nii après ñun ñoo leen koy fayal ndax ñoo dugg ci guerre te ñan la ñuy guerre ak li mbokki jullit ñun ñu dëkkal fii Yaman lañ dugg ci guerre ak ñoom te guerre boo ci xasee dugg moom lobby yi tey nga de
arme yi dañ koy jaay ay lobby lañu léegi ñoom dugg nañ ci guerre bi mu jural leen ay jafe-jafe yooyu ñu jël ñun ñoo leen koy régler dem ngeen fële ca mun na dem ngeen Arafa ñii xam nañu tant daaw jafay lu weesu juróom-benn fukki junni wala tuutee ji teg ren diggante boobu rek ñett fan rek ujaaj bu nekk 1 million yu manqué lañ la fay wala yu yem wala yu mat sëkk tant mun na Arafa point foofu rek 1 million lekk na hôtel yi ñëwagul ak transport yi te loolu ren la ren jii ba tax na dama tudd Jérusalem rek sama xel dem ci loolu jumaa ji nga xam ne tey ku ne ci ñun ci jullit ñi am nga yéene dem julli fa ndax li ngay amee fii ci Màkka di ko amee Madina boo jullee foofu benn julli juróomi téeméeri julli lañ la koy fay Jérusalem soo fa jullee genn julli muy farata muy naafi 500 julli lay taxawe moo tax Yonent bi mu fay jublu xelam ci kaaba gi la nekk ba suñ borom ne ko fa lanuwalliyannaka qiblatan tardaaha fa walli wajhaka shatra al masjid al haram la nga bëggoon nag léegi defal naa la ko mooy léegi bu ngeen dee julli na ngeen jublu fii ci kaaba gi ci lañ bàyyi di jublu Jérusalem di julli ci kaaba bi loolu mooy wéy ba tey jumaa jooju ziar nañ ko bi ñu fa jógee ziara ji nañ Quba mooy jumaa ji njëkk ci lislaam jullit ñi tabax ko jumaa ji dañ ko fee fekk muy kaaba gi mais jumaa ji nga xam ne yeneen ci bee teg xeer bu njëkk bi ñu tabax ko ba mu yegg jumaa jooju la ca Madinatu Munawwara bi mu duggee Madina loolu la njëkk a def moo tax jullit foo mënti dëkk quartier boo mënti dëkk na bokk ci sa premier projet mooy ngeen am jumaa ca quartier cat la léegi ci Dakar quartier yu bari dañ ne résidence la noonu da leen di tànqal waaw léegi ay quartier tubaab la ñuy dëkk la ñuy tabax léegi ne nañ noonu da leen di tànqal danañ bàyyi lieu de culte exemple man fa la ma dëkk ca Dakar cité Sonatel bu Zac Mbao ba léegi amu jàkk biir cité te ne nañ bàyyi nañ fa espace boo xam ne nii pour loolu la waaye jullit ña fa nekk wallaahu mustaan am na ñoo xam ne ñi ngay def yitte ñi ngay def effort mais ñeneen ñaa nga ca côté ba naan suñu mbokk yi dëkkal fii lii la ñu ak lële ba léegi quartier bi lëm te ku nekk tabax nga sa étage boo xam ne ñenn ñi tabax nañ 4 étages toog ci ay julli te mënuñoo tabax jàkk yeneen bi mu duggee Madina li njëkk a réalisé mooy jàkk 8 jours la traverse xanaa ko ñëw sonn nga war a noppal waaye fa mu njëkk escale xeer la teg lundi la yegg si Makka lundi la déparé la yegg si Médine lundi la déparé Médine lundi la dugg Médine lundi mardi mercredi jeudi mu teg xeer bu njëkk moo jàpp xeer teg Seydina Aboubacar jàpp xeer teg Seydina Omar jàpp xeer teg mooy masjidul Quba mooy jàkka jooju ñu mujj ziar ci sunu kullu ziar alhamdulilah moom it bis biñ ko ziar la ko yonent bi daan ziar bisu samedi lañ fa dem bis boobu la fa yonent bi daan dem te nee na ku fa julli suñ borom bindal la yoolu ku umra alhamdulilah dem nañ fa julli nañ fa waaw ku fa julli ñaari dàkka ñu bindal la yoolu ku umra kon sunu Médine alhamdulilah dund nañ ko yàlla may ñu dimbalam suturaam ba ñu ñëw fii nga xam ne moo nu taxoon a jug nag muy Makkatal Mukarram fii alhamdulilah liñ fi waroon def yëpp def nañu li des kay mooy yàlla mi nga xam ne mooy nangu ñu ñaan ko mu nangul yàlla nu nangul ñun ñëpp waaye alhamdulilah sunu farata yëpp matal nañu yëpp alhamdulilah ndax farata yaa ñeent lañ koy tënkee boo demee ca daara ji ci Sénégal mag ñi fi tasawu lañ ko daan tënkee ihram tawaaf sa'i bayna safa wal marwa wuquufu arafa armal ga ngay armal ba ñuy jugee Medine lañu armal mooy benn farata bi taggi mooy tawaaful ifaada mooy wër gi ñu def ci bisu kaaba gi farata la
ñetteel bi mooy sa'yu bayna safa wal marwa dox diggante safa ak marwa farata la ci aj gi ñeenteel bi mooy wuquufu arafa taxaw arafa bu dul loolu yenn yi ay waajibaat la yu war la pour nga def ko di bokkul ak farata yi nga xam ne boo ci bàyyee benn dañ lay alamaan nga tuur deret wala woor ñett fan wala leexal juróom benn miskin waaye yële moom benn boo ci bàyyi sa aj du baax boo wërul kaaba gi mënoo ko tuural deret soo doxul Safa ak Marwa mënoo ko tuural deret soo taxawul Arafa mënoo ko tuural deret benn ci yooyu moo ci sensible lool mooy Arafa moo tax ñi feebar sax moom dañ leen di indi moom dugal leen ci ambulance indi leen fa donte benn une heure de temps ñu delluwaat mais danañ ko def ndax du ñaari bis benn bis te su la rawee raw na la kon alhamdulilah sunu farata yooyu yëpp matal nañ ko ginnaaw bi profité nañ ci diggante bi def fi umra moom it alhamdulilah matal nañ ko am na ñu def umra defaat ko li ngeen waxoon keroog bi ñuy umra ji rek umra moom bu la neexoon diggante bi nga def ko fi téeméeri yoon kon yooyu ay fàttali la woon léegi nag ñu ngi toll ci war a waaj na ngir dellu suñu réew gannaaw bi ñu leen sante bu baax gërëm leen am na ay diplôme yoo xam ne yu nu waajal la incha allah bu nuy jeexal danañ ko joxe diplôme rek ngir wane ne am nañu mbégte ci ànd gi ngeen ñëw ànd ak ñun ci Muntazam voyage ak Fertile Ari bu Adja Ndeye Mati Dieng dafa lëkkaloo Muntazam da ngeen gis ñu def Muntazam ak Fertile Ari mooy lan ci pël fu dégg pël bi pël pul la Fertile Ari mooy lan Fertile Ari Fertile Ari est-ce que loolu pël fertile non fertile mooy lu naat ari mooy ari kaay mooy ari mu ñëw fertile mooy lu naat fertile mooy lan lu naat fertile mooy lan fertile lu naat est-ce que tukulóor non fertile du français de fertile du couleur fertile mooy lu naat fertile mooy lu naat lu mooy français ah ah français duñ ko bindee ni ñu ko bindee arrivé ko avec comme arrivé fertile keroog am na woon ku ne mooy ubbeeku xaw ma lu naat waaw c'est quelque chose de fertile tamit ah d'accord loolu Adja c'est Ndeye quelque chose Mati de Dieng fertile. dañu ko leeral borom fertile Ari incha allah lan mooy fertile Ari moom mooy kaay waaye fertile bi léegi danañ ko leer ak Zeynab Bintu Rasoul moom it ba Adja Ngoone Kan di am mbégte lool ci tànn gi ngeen tànn Muntazam ak ñi mu lëkkaloon ngir ñëw ànd ak ñun ndax agence yi bari na te ku nekk libre na nga dem ci agence bi nga taamu ngir defee di fa sa farat waaye su ngeen taamoo Muntazam ñu ngi leen di sant di leen gërëm tey di leen jéggalu ci lépp lu ñu waroon a taxawee te mu des ndax dañuy jéem mais yàlla suñu borom moom mooy matal bu nu sañoon ujaaj yi Muntazam yi ñooy doon ujaaj yi gën a bég yi gën a kontaan yi gën a am noflaay ci aj yi ñi gën a matal seeni farat loolu moo nekkoon suñu yéene jéem nañ ci ne suñu kemtalaayal kàttan ah di ñaan yàlla rek beneen yoon mu gën a yéwén insha allah di leen wax ne nag li ci des suba la mooy suba 9h na fekk ñëpp wàccee seen bagage ci suuf ndax bus yi nee nañ suba 9h lay tàmbali kon suba 9h na fekk ñëpp wàccee seeni bagage 9h lañ wax de xam ngeen nag avion moom bokkul ak bus avion la
yéen ñëpp def leen tout ba seeni bagage yëpp ngeen defar ko ba nga xam ne suba 9h danañ fekk bagage yi ñu wàcce ndax dañ ne 9h la bus yi di tàmbali xamuñ ci ñun la ñuy njëkkee xamuñ ci ñun la ñuy mujjee bus yi nekkul suñ loxo nekkul la ñuy dem fee rek ne chauffeur bi kaay ñëw ñu dem mais dañuy toog ñu ne ñu bus baa ngi ci yoon bi ñëw te bëgguñu nag bus bi ñëw ñuy woo kenn wala ñuy xaar kenn yéen ñëpp yéen a ngi romb ñi am na ñu bari ñu nu njëkkee ñi bi ñun ci ñi fi mujj lañ bokk romb ngeen ba taay gis ngeen bagage yi ci suuf li muy wàcce ñu bari danañ wàccee seeni bagage sa nekkat seeni néeg di xaar comme Médine niñ defoon loolu mën na nekk du doon problème bagage yëpp bu wàccee kenn ku nekk la ngay soxla nga yor ko sa loxo buñ ne wàcc amatul xaar te la ñu daloon Médine ñu wattandi ko mu dalaat mooy bis bi ñëw taxaw ku nekk naan may leen moom mu wàcc ñu bàyyi ci xel nañu wàcc toog di xaar ba nga xam ne nii fu bis bi taxawee dañ ñaan bismillah ñëpp loolu waral na suñu waru tàggoo tey ci guddi lañ koy def suba dañu xamutoon ban heure la moo tax ñu ne woon ndax duñ ko def suba mais confirmé buñ ko woon waaye gannaaw confirmé na suñu waru tàggatoo dañ koy def tey ci guddi lu tax ñu tàmm tey ci guddi defuñ ko suba ci fajar mooy suba ci fajar buñ fi naree nekk di xaarante heure julli gi danañu raw te su boobaa ku nekk dem di ko defandoo ñu defandoo ko groupe moom moo ko gën comme ni ñu defandoo yëpp ñu noppee ñu ñaan yàlla na kon tey bu nu jullee gee ba reer ba nopp ñun ñëpp ñu génn dem wëri Kaaba ga waru tàggatoo Kaaba gi rek la ñuy wër julli gannaaw maqaama Ibrahima jeex amatul ndox sa baag maro Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam nee na doon sunu dernier programme ci Makka kon ku ne lañ doon jënd lañ doon soxla mi jënti maye nañ Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam ci xajam bu mujj dafa def waru tàggalikoo ci guddi gi julliwaat na fi fajar borom xam-xam yi ci leen jëlee ne man nga def sa waru tàggatoo ba noppi yu mënta ñàkk lu mel ne julli wala am lenn lu mënta ñàkk comme oto buy jënd essence wala loo xam ne lu mënta ñàkk la looy soxla nga dem jëndi ko te yem ca waaye boo ko defee ba noppi toogaat fi diir bu yàgg dañ koy defaat ndax waru tàggoo lañ ko tuddee tawaaful widaa da ngay tàggatoo waru tàggatoo nag mooy kenn du tàggatoo ba noppi dëppaat kon da ngay tàggatoo ba noppi toog defaat sa bus ngay xaar mais amaatoo beneen soxla kon ñu bàyyi xel ñu wattandi ko def ko tey ba noppi suba kenn ku nekk xëy bëgg a dem marché bëgg a jëndi lu nekk del siwaat su boobaa nag sa wër mën na bañ a nekk luy mat donte borom xam-xam yi utaluñ ko limite ne waxtu nii lay toll dañoo àpp pare rek dañoo àpp pare ñeneen ñoom yegg nañ ci diisal ko ba ne boo ko xasee def doo jëndati dara doo defati dara lu dul rek ñibbi ngay def amatoo leneen loo fi defati waaye mën nañ ko def ci guddi gi xëy dem julli ji ci xaram bi ñëw dellusiwaat suñu hôtel toog di xaar suñu bis loolu mën na nekk kon ñu bàyyi ci xel noonu lañ ko fas yéene defee insha allahu taala defe naa loolu moo ñu fi dese ci dëkk bi fi mu toll beneen bi mooy suñuy bagage ñu ngi tàmbali di peser am na ñu bari dañoo jël ndox def seeni valise conseillé wu ma ko kenn man defoon naa ko waaye danaa jëlaat matuwaay maanaam zam-zam bi butéel yi ngeen jël nii duy ko def ko seeni valise man nga dem ba aéroport ñu fekk sa valise filmé woon nga ko ñu dindiwaat lépp ndax bokkul ci norme yi ñu mayee pour mu dem mooy ngay dugal ndox ci sa valise ndoxu zam-zam biñ lay may nga yóbbu ko ñoom ñoo ci joxe ndigal norme yi ndox mi war a duggee ci avion bi nekk ci bouteille ñu def ko ci kees loolu ñoom norme yooyu ñu koy def respecté na mais beneen ndox mu dul ndox moomu noonu le mën nañ ko téye mu bañ a kon loolu tamit teel lañ cee jël seeni matuwaay gis naa koo xam ne yoroon na mbuus koo xam ne daanaka fukki butéel ak juróom daanaka nekk na ci wala fukki butéel bàyyi leen ci xel
te it ku ci dem ba aéroport ñu ne la du dem da nga sonal sa bopp ndax bu fekkoon nga filmer sa valise ñu lëmasal la ko nga fay ci xaalis ba noppi léeg-léeg man nga fay juróom-ñaar fukki rial wala nga fay lu mat 50 rial wala 100 rial ça dépend dem ba foofu ñu daggaat lépp war a génnee butéel yi loolu dara jaru kon ni ñu def mooy Sénégal bu ñu demee aéroport ku nekk ci ñun fayal nañ la Muntazam fayal na la nga am droit wu 5 litres u Zamzam wala mais aéroport sa droit la dañ la ko war a jox mais ñi demagum Sénégal ñu leen di dégg am na ci ñu ne dem nañu te joxuñu leen kon léegi lan mooy pexe mooy bu ñu demee aéroport bii moo tax ñuy teel a dem suba xam nga 9 heures nañ wax te ñu ngi war a départ lu mu néew daanaka 21 heures ci guddi waaw 20 heures ñu ngi war a départ 20 heures ci guddi dana gudd bu ñu demee aéroport da nga xam ni tax mu gudd ndax moom dafay nekk ku nekk sa bagage te mën nañ la wax 9 heures fii nii fekk yow midi nga war a départ fii 9 heures la bis yi tàmbali ku ne ñu war la jëli pour yóbbu la dellusiwaat jëli ñeneen pour yóbbu leen keroog ñun bi ñu dem aéroport Diass ban heure lañ def ban heure lañ fa jógee. 18 heures. te loolu mooy ñoo xam ne ñun waa Sénégal kese la imaginer fii nag yow yaa ñan la ci benn aéroport yaa waa Mali yaa waa Guinée yaa waa Côte d'Ivoire yaa waa Mauritanie yaa waa Gambie yaa waa Australie yaa waa Suisse yaa waa Londres yaa waa ñëpp ñaareel boo demee balaa ngaa enregistré bay dem sa am daanaka heure bi li ci des du bareeti loolu nag lépp luñ ne la boo demee dana la fa gàllankoor teel ko lijjanti fii bokk na ci poids yi bul dal xel mukk ba ne benn bii ëpp rek danañ ma ko baax dañ koo dund 2015 2019 maa ngi nuyu Seydaani Ñeng Adja Seydaani Ñeng mais yàgg nañ fa lool te man munu ma dem bàyyi ujaay yi ñenn ñi enregistré nañ ba dem mu yàgg lu mu néew 1h30 minutes moom maa ngi koy rappelé 1h30 minutes téye nañ ñu ko ci kilo yu manqué maanaam kilo yu ëpp quoi kilo yu ëpp da nga koy dindi wala nga fay dañoo mujj ñoom fay am na ci ujaay yoo xam ne li ma yoroon ci xaalis maa leen mujj abal pour ñu mën a fay te benn kilo bu nekk mën nañ la cee fayee bu junne jàpp ñaari junni sans dépend te diggante bi xamoo ndax yokk nañ ko yokkuñ ndax lépp yokkul bu dee Europe la mën nañ la fayee ko ñoom ba 100 euros bu leen neexee benn kilo bu nekk fukki junne yu teg ñu fayee ko la bu ëpp fii xamagoo ren benn kilo bu ëpp luñ la ciy fayee ko kon li gën mooy bul ëppal benn kilo ku ci am kilo yu ëpp feret ko am na ñuy feret dajaleel bagage yi nga soxlawul nga am ñoo fay ñu takkal la ko ba mu jekk waaj ngir indil la ko Sénégal boo demee Sénégal 1 mois gën jaa yàgg mu fekk la loolu leer na sa valise sa sac à main bii dugg ci avion bi bul ci dugal parfum bul ci dugal ndox bul ci dugal dara soo amee parfum def ko ci sa sac bi ngay def bët sa valise ba ñuy peser mais luy ndox luy paaka luy weñ ñuy gaañee yu mel noonu du dugg ci avion loolu defe naa yéen ñëpp dund ngeen ko bu pare kon jaratul di ci taxaw sac bi ngay téye sa loxo ak bi ngay gàdd bul ci dugal ndox bul ci dugal parfum soo demee dañ koy dindi nii sànni ko ci poubelle bi ngay gis amuñ ci masla mooy su la jënd parfum bu seer fii ne def ko foofu noonu dem ñu sànni ko ba ngay jooy kon loo am ne parfum dugal ko ci sa valise dana dem kenn du ko laal luy liquide dugalal ci sa parfum coupe ongle ak yu ni mel dugalal ci sa valise bañee enregistré mais du duggaale ci avion loolu leer na
defe naa su ma fàttewul loolu mooy li nga xam ne nii bëggoon nañ koo wax di ñaan yàlla mu defal na yoonu jàmm ku ci am question non bis yi moom aayul waaw su ko defee nag waaw ndox yi ñoom xam nga yëf seen yëf yi yëfu kii la rek dañuy tere nga yor ndox mais boo duggee mën nga jënd ndox doo ko caabi mooy zam-zam yëpp lañ tere duñ la may dara dugg maanaam bu dee zam-zam yi nga xam ne ni mën nañ ko paquet ça dépend ça dépend bu la soobee waaw mën na nekk feneen moom yooyu duñ ko ci def feneen mën nga jël sa zam-zam yëpp def ko ci mu indi la ba ci yi ñu kaste nii sax mën naa am duñ ko laal mais daal man du ma garanti lu jëm ci ndox yu mel noonu mais yi nga xam ne nii ci boîte lay ne mais aéroport dañ ko fay ba ci sax bu dee benn bouteille ñaar ça dépend bu leen neexee ñu aéroport seen loi moo bindoo loo xam ne ki nga ko fekk léeg-léeg moom lay doon ki nga ko fekk man nga ma fekk koo xam ne ku laa biir la gis na bi may filmé gis na bouteille yi mu romb bàyyi ko dem man nga fekk koo xam dana la taxawal bouteille yi nekk sa biir kii bi lan la nga mu génnee lépp mu sànni ça dépend kan nga fay fekk rek li gën a wóor nag mooy bañ a yóbbaale loo xam ne nii mën nañ la cee sonal 7 kilos la mais mën nañoo maye ba 10 kilos 10 daal lañ ñu ëppal te boo tukkee yenn réew yi man sa saak boobu saak amee nu mu toll duñ ko laal mais bu ñu xamee ni ñii dañuy yori bagage lu mel ne comme aj gi la ñuy jóge xam nañ ne ñu bari dañuy jënd lu bari dañuy peser ba peser waale 10 kilos maa ngi rappelé wu jaaj yi bokk na ci leen sonaloon mooy jël 10 kilos ak ñenn ñi dal xel dañuy jël seen yenn bagage yi bootoon xam naa am dañoo boot seen yenn yére yi takk ba mu dëgër dañuy leen a fuyee dindi lañ boot yëpp teg ne da ngeen di fay. fa la yem 10 kilos moom fa la yem 7 kilos fa lañ naan la 7 kilos mais mën nañoo tollale ba 10 kilos mais bu weesoo 10 kilos dañuy ñëw teg nii. bu dul événement yu ni mel nag man ñëw naa fi umra bu yàggul sama 10 kilos kenn posé wu da nga ñëw ñu ne la demal mais bu fekkee événement yu ni mel la 10 kilos yi sax dañ koy posé waat dafa ñuy posé 10 kilos bi ak sa bagage ba ne fañ koy posé du nekk benn dañuy posé sa valise yi ba mu dem nga gàddu sa 10 kilos dem ba sori am ñoo dab ñu posé sa 10 kilos bi te foofu bu ëppee mënatoo ko wàññi di ko def ci yeneen valise yi nga xam ne mataloo woon kilo su desoon 5 kilos perte nga sa valise yooyu. léegi fii bu ëppee ñaari kilo ñu fay loolu ko da nga koy fay. déedéet duñ ci mayee benn kilo moom bul dal xel bu mukk ba ne non benn la ci ëpp am na koo mën a fekk ëppale ñaar mu tollale bàyyi mu ne ça dépend léeg-léeg nga toog moom lay doon mais am na. ku ma xam kuy liggéeyee ci yu mel noonu ku ma jege la nee na ma léegi indi nañ système yoo xam ne am na yenn compagnie yi dañoo xam ne am nañu doon toog mën a maye benn kilo wala ñaar ba tax na yow léegi sa valise bu ëppee 23 kilos yi système bi mooy bloqué maanaam système bi du nangoo enregistré yow sa valise boobu nga xam ne léegi nit ki moom nekkatul sañ-sañu boppam mais compagnie bi jël nañ seen i matuwaay ba yegg ci su ëppee sax moom far sa valise bi du mën a dem. te yooyu xamoo ñu ngi koy appliqué fii yëpp nit. say la sa piqué non non yi nga jëm moom mën nga ko téye. waaw yi nga xam ne da nga koy soxla. waaw yi ngay soxla ci yoon bi nga téye. waaw yooyu nga téye ko ndax ànd na ordonnance am du. waaw yooyu da nga koy téye. li nga xam ne da nga koy soxla ba ci biir avion moom da nga koy téye.